أكسل قبل نشأة آدم تدكن لا أساس آدم من خيرة كرم للخيرة الكرم تكدم الله ديت يلا بابا يزيل ميدندي أغلاق الأنام فمجا خنرجا والمرحمنا إلهي رحمتان له مو سببون عمل قاد تبقى فاستيويا فنجا خن بندي فيه سيد حاج مالك نينا بدوان محمد نيجي فدندي واي كي مو جرى ماغال واي ام ديت كي جرى ماغال كي جرى جف با دستا كي موي واجا مو waxal bopam ni maxtulit hubbi bi qalbi ahadin illa wa harama Allah jasadahu min an-nar bepp xol bo xamni kuko xar sama tiofel la ci man Muhammad yaram ko ëmb aram na safara ko soppul doko magal ko soppul doko tantal ko soppul doko dise ko soppul doko ñewal ko soppul do tonn ci mom ko soppul doko dikal wa kana nekona mo Muhammad ala hubbil khalwati di sopp wéetaay way rek tax moo doon di xalaa ila an jaa badik ruuxul qudsi ay ruuxul muqaddasi almutahhar bil adnas jibril boo gisite ko ruuxul qudsi amul sobe amul bàkkaar amul tér dara taqu ko moo tax ñu ruuxul qudsi lam yanami kat bam koy dikkal lam yanami de aha ikramatu neena nag arrahmanu bi rahmatin wahidatin ndax muhammad neena inna lillahi mi'ata rahmatin wa annahu nazala minha wahid ila ardi fa qasamaha bayna khalqihi fa biha yata'atafuna wa biha yatarahamuna wa akhara 99 li nafsi yarhamu biha ibadu yawm al-qiyamah neena yàlla am na téeméeri yërmande yoo xam ne da koo dëxañ ci aljanna benn yërmande la wàcce fii séddale ko te benn yërmande ba nga ci lay jëlee ma ku mu yërëm ci lay dumaa ku muy ëllëg lu ma leen fal benn yërmande bi rek moom la ñu séddoo ba bu sabay wal juróom-ñeent fukk ya ak juróom-ñeent yëpp yàlla nga ko dëxañ aljanna di ko nekk jullit yi yal na yàlla boole ca ñooña waaw ana fan la doon jaamu nag حراء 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 حرا حراء حراء وقبى ذكر وأنسهما معا ومد أو اغسل وصفا وامنع الصرف حراء واو لتصل محمد باي في أحد bàyyi fi doj yëpp dem di jaamu ci xaaru xiraa li ma qussa bi taabudi fiihi doona xayri lu tax mu jagle xiraa yooyoo jamono moom Muhammad di njaallu dem xaaru xiraa dafa jaamu yàlla di nëbbu baayam Abi Talib mi ko yar ak i bàyyi tëxam lu tax lu tax layla ma lu tax waay lu tax alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati wéet gi dellu ca yàlla loolu tax mu taamu xaaru xiraa waaw lu tax sax Muhammad bàyyi fi Uhud bàyyi fi doj yëpp dem di jaamu ci xaaru xiraa li ma qussa bi taabudi fiihi doona xayri lu tax mu jagle xiraa yooyoo jamono moom Muhammad di njaallu dem xaaru xiraa dafa jaamu yàlla di nëbbu baayam Abi Talib mi ko yar ak i bàyyi tëxam lu tax lu tax layla ma lu tax waay lu tax alxalwatu wa taxannusu wa nadru ila alkaabati wéet gi ak mën a jaamu bu baax ak di xool kaaba gi pour mën a féex
dellu ca yàlla loolu tax mu taamu gaaru Xiraa wa fi xabari ma yutla annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xadati salaatu xaraja ila shi'abi makka wa xaraja ma ali ibn abi talib mustaxfin min abi talib wa min jami amaamihi wa saa'ira qawmihi yusalliyaani salaata fi lgaar fiha fa ida amsaya rajaa fa makasa kadalika ma sha allah an yamkusa summa inna aba talib asara alayhima yowman wa huma yusalliyaani qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya ibna axi ma hada addiinu alladi araaka tadayyuni bih qaala ay ammu hada diinu llahi wa diinu malaikatihi wa diinu rusulihi wa diinu abina ibrahima alayhi salaam ne dafa am benn bés sallallahu alayhi wa sallam bu masaan dem ca xaaru Xiraa moog Ali ibn Abi Talib ñooy ànd nëbb nag baayam nëbb ay baay tëxam am benn bés nag góor gi comme mag la te ànd na mu ne man daal sama ñaari doom yi daal dëgg-dëgg danaa xool ba xam lan la ñuy def nii bu nee nii rek ñu ne mel nga duma leen gis bu ngoonee nu gontu dem bu ñu xëyee gontu dem ba mu leen yëree la gisee ñoom ñaar ñu julli mu woo leen ni ko sama doomu mbokk comme maga ma ko jur ma hada diinu alladi araaka tadayyun bi jën diine laa gis nga baaxoo ko di ko jëfe mu ne ko hada diinullahi wa diinu malaikati wa diinu rusuli wa diinu abina ibrahima alayhi salaatu wasalaam lii diina yàlla la di diina malaaka yi di diina yonent yi di suñu diina baay ibrahima alayhi salaam ndax yàlla moo wax ni ko wattabi millata ibrahima xanifan na nga topp diina ibrahima xanifan ay shariatahu waaw topp gi topp lan la wa maana ittibaau nabi ittibaa fi l usuli wa aqaay tawxid te ko ma yaxabu an millati ibrahima ila man safa nafsa képp ku sib diina ibrahima xanaa ku dese rek raxiba bu jalgatee an ci wéel la ba jalgatee fii xammam la raxibtu xammam naa fii ka ci yow raxibtu sib naa an ka ci yow yàlla ndi wa tarxaboona an tankixoohunna indiwul fii indiwul an lu tax fii di kër yi lu tax raxiba bu jalgatee fii ci wéel la ah xammam la bu jalgatee an xammam la raxibtu sib naa an ka ci yow raxibtu xammam naa fii ka ci yow dafa am ci moo yoo xam ni jaar-jaar ma juróol moo la koy teqale daawtu alayka ak daawtu lahoo ñaan naa ko yàlla ak ñaanal naa ko yàlla da ngeen di wa tarxaboona an tankixoohunna waxul fii an tankixoohunna waxul an tankixoohunna xanaa ni an tankixoohunna rek indiwul fii indiwul an benn nga xemmem ngir teg sa diine takk indi wala nga dem a dem bala sama waa ji defoon ci réew di si Haaji Malik ni yow yàlla sama jabar ji lëjal na ma lakkal na ma ci sa barke yàlla nga teqaleeg moom ñu ne ko waxoon ndànk di mu ngi damaa sond moo tax yàlla indiwul an indiwul fii nga xemmem ngir jëmmi yàlla wut ngir jëmmi yàlla boo demee ba sonn ba sib nag nga bàyyi ko ndànk ci jàmmoo waaw millatu ak diine ak sharia lu leen teqale ñu ne ko wattabi millata ibrahima xanifa waxu ko shariata ibrahima waxul diine ibrahima millata la ko wax ma dema fal millatu wa diinu sëñ bi nee na naa dem kon ma dem sëñ Abdou nee na ma demal damay dem fal millatu wa diinu ak diinu wa shariatu bi maanaa waaxid benn lañu wa hiya al axkaamu allati jaalaha allahu li taabudi biha fa min xaysu imlaiha yuqal laha millatun wa min xaysu sharciha yuqal laha shariatun wa min xaysu tadayuni biha yuqal laha diin
boo fitee ñu bind te jëfandikoo gu ñu min na tongoog boo tëralee nii laa ko bëggee nii laa ko bëggee nii laa ko bëggee sharia ngoog wa min xaysu bi ñu nag foofu baaxoo nag suba nga julli tisbaan nga julli takkusaan nga julli timis nga julli gée nga julli baaxoo gaa tax ñu ne diin ma dema yàlla nee na nag inna diina nag inda allahi lislaam waxaat na ni lu tax mu wax ne diin lislaam nazalat lama daat alyahudu wa nasara annahu la diina afdal min diin nasraniya qala taala sharaa lakum min addiini maa wassee bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diin alhamdulilah si taysir yàlla nasma darari lahu yàlla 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 wa salli salaatan ala sallim ala almustafa yàlla yàlla قالنا صلاة القصد الحكماء أهلنا أهل الله